2015. Le 3 mars, précisément, 2015. Okay. Mais, Bob, il faut que je t'aille au fofu. Bon que je Bob, parce que mangi fatlo amone ben polémique bi fi nekkon bobu Ibrahima Sow jëlone na service wa mais moment bobu bi mu jëlé service jotagul won travaux yi jëm ci kër gi moment bobu parce que dramé non jotaguñu jënd kër gi donc papa c'est dramé mu ngi don continuer di wër kër dédé même kër gi la que papa drané won jënd nako mais bi ñëwé passation avec la présentation des papiers yi nga xamni koku munta ñak on a trouvé que pap jëndagul won kër gi bi manam demagul won closing kër bokoy jënd té demago closing amago kër ñu ngi tek pa nañu delu wat ginnaw touti wa ligal ma leral lu ci wa ligi xar xar dañu delu wat ginnaw legi biñu ñëwé ganaw jafunde ak bureau bañu amé initiative jënd kër mais malheureusement ci fin mandatum munu won aboutir parce que drame ñeu jël ak avec son équipe ñu jël association bi mu yeen ñi ñep ngeen xar ci sen tank toubay di wër kër membre comité directeur bi wa membre comité de ngeen wër kër waaw légui fimni ni ci arlem bi gisoon ngeen fi ñett building yo xamantene bi mais malheureusement non seulement dafa cher mais building bi dafa bëru won ay yaqku yaqku ngen djugé ci lon ngen fi du avantage ci digënté bi ci ngen gis ben kër ci bronze mais moment bobu tombi won na mandawam jeex mandaw kan pap sé dramé avant Ibrahima Sow di ñëw mu ngi toujours ci bir mandam mu ngi toujours ci bir mandam aha wa bobu sax moy premier xam nga pap def na deux mandats waaw manday bu fatini 2 ans la waaw donc ci premier mandam aha mom ci la gisse keur gogo mom dafa ñew rek entamer comme muy projet parce que na bul fatani ci bureau pa jafune la nekkon waaw projet bi fofu lu juddo ci ñom waaw mu ñew mom dadi ko botat continue moy li ñaan continuité ok justement mais li nga laaj legi nga xaw fofu de ben ki bu ndaw ne mi ngi wër keur non pa bi mu ñewé am nañu keur legi ñew na jaar nañu arlem keur yi cher na délabré na mënu ñu ko ci ambi manam ñu dem bronx buñu démé il a trouvé la maison qui est 6-1551 Bregna muy kër gi tay bimu ko gissé kër gogou négocier nañ ko négocier nako pape lay wax biñ ko négocier ba war ko jënd lo yow ngay laaj aza dafa amul crédit ndax aza ci ñing ko yoré won dañ ko yoré won ci li ma wax yoru fla lu moy lolu créer luñu ko chaise bo xamanteni bu joggé rek dugg ci banque ñu né wajangi kon amul won ben statut amul crédibilité moy crédit yi ñi wax crédibilité boko dégg moy crédit bi manam banque fi banque pour mu le tué crédible moko mëna lepp nga man nga lepp man nga fa yaangi duggal ko gëné donc man suma la déggé kon dafa mel association bi amna kayitu juddu ah moy sen 501 citri waye ci ben ci doxalinam waaw day soxé parce que lepp day démé ci informel justement bien vrai que ay intellectuel ko yor ñu ngi ci dox ñu ngi ci sonu mais bokoy xol comme genre sandagati len la nañu tejjego ok lolu dafa feñ sax ci bo dégué suma rak yi yor aza légui ni ma ngi leen di sante di leen gëreum ñoom ci seen liggéey vraiment yëf yi dafa metti nak mom ku ci waxit jambar la ñuy gorgorlu ñu mëne parce que am lo mëna rek buñ dem alors waaw nañu kon ñoom it gis nga biñu bëggé dugg ci problème stimulus bi nenañ la mënu ñoo dem parce que aza amul lan luñ ko wone luñ fa wone pour mëna jëp ci stimulus bi gis nga ko waaw waaw mom moy woné informant moy informel ma lay wax rek té lolou mëna nek la je dis pas non mais c'est possible donc kon ci lolou la aza amul crédit pour mëna porter loan avec $200,000 mu sa porte loan mom à aza pour mëna jënd kër ñu né kon nak nañu outi ño xamni dañ nekkon lu ñuy woyé consigne ko xamni dajé da ciy japp
Aza Diop ci ñu mon ci def turam donc ci le pape s'est dramé ci le pape s'est dramé dedet ci le pape s'est dramé c'était ben way bëggu mo turam defena bëggu mo turam n'est pas non non buñu wax turam voilà de son ben grand la sax mom grand bu baax biñu démé ba grand ba dem bañu xolé ay mbirum déméwul niko banque bëggé sotiwul ñu déllu ci am benen nit bo xamni mom yefam baxon na machallah mais le problème moy waji dafa dem ba ci bir ci li ñu wax andi ko comité directeur ñu may dégg dañu né waji dafa register parce que ay nit ñone ko bu dugg ci problème aza bo ci duggé aza kay musiba naru lay nangam waji daw waaw lolou ma ngi dégg passé drama don ko ci radio bi waajo ñu nak amna dëgg ñak ko xamni ñu dëggan parce que ciowli tay bu ko nekkon kon ciowli mo koy gaddu nañ jangam dëgg alors ñu lolou amé alors pap ce drame s'est trouvé seul vraiment il faut dire que ni ki mané le bamou dugg sé rek la porté projet bi ni ki il faut ba am keur man et bour jox nako khalis ak lamu ci ton dajalé amna $200,000 mais amul lu ko yobbu alors bi ñoñu bañé ba ñoñu soti wul mom ci bopam mu néna ur pexé pexé pap nak mo doon li coûte que coûte na am keur quel que soit le prix fofu rek defé erreur fofu dama nan erreur la motax lélek nit ñi né pap dañ ko yol ahmadi dédé pap yol luñ ko ax sama way la nak pap dañ sama xarit la lol dañu xtal lol té xamna ma vraiment on est très bien mais du téré bu dëgg ci fa rek nang ko wax motax dañ dafa def tax yol erreur mu def moy pap dafa dem jël compte bi nga xamanteni ci la khalisu aza nekkon les 200,000 avec son trésorier mais fa ñu wax ko neexul mais def ko pour mais non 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 nañu wax deug voilà mu jël ko ci compte am pour pouvoir acheter la maison à son nom kon pap mo porter kon liko dal mo moko tek bopam parce que tagu ñu nak ñu comité cœur parce que ñu bare ñuy blâmer te xamu ñu li xew ñun yeguñu ko pa bi muy def lolou mom moko defal bopam mais daf ko def na xamna pour beug vraiment lama beugum son projet mo am man gem na lolou parce xamna pa il est très honnête mais fofu ni ko def dafa djubul mom daf mo djubul mom erreuram moy le fait que mu waxtan ak trésorier général bi généralam parce que bu fatani compte bi ay signataire fa nek ñet la mais c'est que nak les textes taxi dafa ni ñet ñoy signataire le président le secrétaire général et le trésorier mais vous faites qu'elle secrétaire général ba nekou fa trésorier ba nako porter mo président bi donc effectivement ñom non lañ ko porter ñom ñaar parce que mënu ko guenné sans le trésorier OK alors bimu ko guenné def ko fofu ci la jël décision def ko ci touram OK mais ñun lolu xamuñu ko biñ ko xamulé ba nga xamanté nak ñew nañu légui nak pour vraiment wara def nak passation parce que avant passation bi sax dem nañ ci kër ga ba dag ruban bi ba invité fa le ministre de comment dirais-je le ministre Mankeur Ndiaye ma nga fawone tia bañ def fête bu mag ci Black Theatre mais bobu da ka amuñu kër ndax amuñu closing yeen dem ngeen ba jënd kër non non gannaaw sakka fess xara rek ma ngi ñu wa légui niñ ko mëne waxé quoi hein mais après lu ci leunt rek après yow nga ñew léra ko légui manam mën nañ japp né association bi amna ben kër buñu jël mel na ni né nañu jënd nañ ko ci dégg bañu démé bañu dañ koy jënd nañ ko ñu né dañ koy inaugurer président association bi mo nga fa won ak d'après li ma dégg consul mo nga fa won ak ministre bi représenter gouvernement bi en l'occurrence Mankeur Ndiaye ñu nga fa won mu nekkon ben cérémonie ba ngeen dag ruban bi way doxalal fofu mais boba amagu ñu keur lutax nga ne amagu len keur parce que keur pour nga dem ba ñi yaw la da ngay def li ñuy woyé closing muy man closing boko déggé colony close do do war nga ko xam colony close yo ma ko do ko xam close moy lu ñu tejj bi manam bu ngeen démé ba ñu laaj yeen détail yi wara am yépp muy par exemple nga joxé down payment bi
mangi gis fi nga joxe loyalty fee bi nga joxe appraisal fee inspection fee insurance yo yeb bu dajalo ci table ji manam li nga wara fay yeb yeb wara fay nga fay ko ci clean ci ki jaay ki jënd nangu ñu ne kon nak tay lañ koy tejj pour nga mëna am kër mais am kër gi aussi bu faté ni da nga am mogel ci bo xamanteni dang ko sékk ak banque bi la level xaliss parce que bul faté ñun banque bi level nañu une somme parce que 530 000 dollars mom mo don principal bi astaghfirullah mo don montant wu achat wu kër gi 530 000 principal bi nek 397 500 parce que ñun ñu ngi joxé presque 196 000 200 000 yu manqué donc pour qui mënul comprendre principal mo moy ñëggu kër gi dédét djogu kër gi moy 530 000 dollars na xara rek ma nga ñew parce que principal bi moy loan bi c'est à dire principal moy li nga xamné banque ko yëkëti né lebal na len li ko koy principal ok mais djogu kër gi ci bopam ñaata la 530 000 dollars ok d'accord voilà donc kon loolu jënd kër gi principal mo ron 397 000 dollars mortgage ci mo ron 2700 dollars pour 30 ans de mortgage. Bi manam boko jëlé le 3 mars 2015 yaangi wara jot say tiabi bi manam dit ci sa tour wala nga transféré wala ya xam loy def ñew ci yow banque raxas ci loxom le 1er avril 2045 xamna ni man rek mako don fekk ci gaay 1er avril 2015 moy manam 30 gannaaw bañ ko jëndé ci 2015 waaw buñu fay buñu respecté won paiement très bien 2700 yiñu wara fay par wèr buñ ko waré fay buñ ko respecté ba 2045 le 1er avril 2045 wa dana fekk ne ñu jéxal légui dotu ñu fayété dara le association bi am yépp mo kay duggal ci poste luddul fendi mo ñu fay sen tax amin fin d'année ñu fay ay tax ak yoy waaw ak fay sen ndox ak sen du courant non yoy mom benen affaire wa ok demal voilà donc defena lolu mom moy question wa légui question bi moy yow yaangi nan pap cheikh dramé dafa def erreur le fait que mom ak trésorier général bi ñom ñaar rek ñoo yego secrétaire amin comité directeur bi yego ñu dara bureau bi yego ñu dara ouais ñu viré xaaliss jëlé ko ci compte association bi duggal ko ci compte am ngir dem jënd kër gi mom da ci amone yéne gu bax amana lolo ko animé lolo ko poussé mu def lolo donté jaadul wa ñort day rafet waaw il faut nga rafetal ñop gogou waaw waye nak dafa jaadul c'est-à-dire pap man ko ko xam la c'est un homme intègre man xamnako waaw mais da do mais le problème moy mais nit ñun ci jubadi lañ dëkk dañuy def lu jubul jubadi lañ jubul voilà parce que bu fekkone won ñew na ni voilà gis na ni parce que aussi amna leneen lo xam mësta ci waxtaan ak mom ne ko mais pap pourquoi affaire bi amé ba tolli bari mune ma buma ko deful won parce que bul faté ni ci mujju ñew daf ay nita wax ba dindi ko ci kon mootuma am keneen donc mom il fallait que donc il fallait que mom mo porte affaire bi donc lolu bo djubadi amu ci donc bokoy set waw bokoy set waw amul won pexé te beug na association bi am keur fofu rek le erreur nekké légui nañ tégat djégo moy que légui bi nga né dag nañu ruban bi def nañu cérémonie am nañu fête ci Black Tie bi et autres yow nga ñëwaat nga ni bobu amuñu keur parce que closing amul won ñëwal détail avance ñëw avance parce que il faut ñu dugg ci benen pour nga mëna xamni sax closing amul won man bobu man may secrétaire général moy bureau Ibrahima Sow man ma ron secrétaire général bi donc ñun ñu ngi jël fonction le mois de décembre donc bi ñëw de passation ci la yoyu feñé Ibrahima Sow ni du la li parce que fi vraiment gisul lan lu fi ki nangam dugg na fi jël ci lolu feñé manam la mo feñ fo man fi la feñé ni amu ju kër demu ñu closing parce que papa bi mu waxe ci bir wax ji muy wax comme ñun yalla def na jossone nañ jaar ci mbiri kër ak yoy te ci ligey xam nañ ko bi mu tuddé closing defaguñ ko dañ closing ne ki lañ ko mais papa defo closing ñañ ko mais kon amo kër parce que nak ñi muy waxal xam nañu dara am na expérience wa légui Ibrahima Sow nak lañu waxé Ibrahima Sow ni kon bu dé lool mom du jël affaire bi
parce que nak li nak lo xamni lu juste le lu nangam nangam xam nga rek gañi bon biñ ci waxé lolu ñu né bon nan nu may ñun bureau bu bess biñu dugg ci biir waxtaan biñu duggé ci waxtaan ci lañ waxtaan ak Ibrahima ak le reste du bureau xamal leen ni affaire bi def na ba paré comme dem na la balle est jetée légui liñu def moy dañuy fexé ut ben keuyit wolof la wax nak ñu bind ko légalement avec un avocat mu pas d'accord ni keur gi momuko da ko def ci trop mais association bi moko mom non xara fof il y a deux choses inaugurer ngeen keur gi ba def sen fête ba tok comité directeur réunir mu ñew jox len keuyit yeen ngeen di no amaguñu keur parce que closing amul waw closing amul mom su boba nakala mëne bindé keuyit nelen keur gi mom mako association bék mom té bobu affaire bi affaire jëndum keur gi finaliser guñ ko justement wa nakala mëna bindé keuyit bobu boba pa ba ngeek avocat bu wër min ci procédure bi ñu xolé keuyit yi gis nañ ni closing mo amagul mais la date lañu amagul à peu près diko japp kañ la datu lan datu closing bi xamuñu ndax février bi lay doon xamuñu ndax mars bi lay doon xamuñu sax ndax janvier bi lay doon mais xamnañ ni keur gi mom ci procédure bo xamni pap mom dana ko jot parce que joxé le dépositam fi yi malay wax yeb def nañ ko fay nako fi yeb malay wax ni down payment bi lawyer fee appraisal inspection insurance yo yeb fay nako keuy jang ni oh légui nak mom lama waran fay jamono bobu fayal nako mu déssone rek mu déssone closing ñu signé ñu jox ko keuy tam mu dem bu fekkonone pap amna closing décembre avant que ñuy def passation mais do am ben problème kon mom procédure bi yépp jaar na ci yoon ba mu dess closing mu wara jot kër gi mais égagul closing closing ba fa yagulé do man am kër do man OK débal voilà alors donc té dans la dol dara ci ñi xam kër di nga dem ba closing sax ñak kër ñak kër manam waaw dem manam parce que bo dé ba closing yi ñama yi nga wara joxé mais boko matalulé do am kër dafa am closing dafa am ay fi mala wax yokoy yoy def waaw mais mom japp nañ ni fayal mais nañ dama la wax na la waaw lolou dama la koy ci dolé pour gaay xam parce que dañuy léral waaw waaw té limay wax xamna OK nañ dem mané la kon pap mi ngi ci procédure bo xamni ñun xam nañu parce que Ibrahima Sowab la fi keur xam nako man mi gëna fi keur xam nako ñu waxtaan ñu né pap da lay keur gi dañ ko jot xañ lañ ko jot lañu xamul ñu né kon nañ ko gungé and ak mom ci process bobu muy def procédure bi ñu and ci ak mom bam joñu jot kër gi mais in the meantime ne bind kay go xamné nanu xamal ni kër li mu jënd ni association des sénégalais d'amérique moko mom OK da nga dég lolo waro ñu def lolu bañ koy def ci avocat bi nga xamanteni mom la yoron mu yor affaire bi koko ko def moto mani won kérok document bu wër la document bu wër la da nga wax ju baax té amul expiration date mu ñoko mom ba bëkk gay paré ba ñu dindi suru pad dramé kuru station bi OK légui def ngeen transition bi pap sé dramé jënd na kër bindal na leen kayit jox nako Ibrahima Sow ak sen bureau yeen légui dem ngeen ba affaire bi ba ngeen yegg liñ nane closing manam njaay bi mom deuguna amna muy le 3 mars muy le 3 mars 2015 njaay bi deuguna amna légui pour ñu mëna tek jéggo bu gaaw rek ñu gis ni Ibrahima Sow dégg na ko ay yoon ci bi muy nekk président ci ñaari mandat mu ne moom nekk na fi ba ni mu jóge kër gi musul am arrière te fay na bil yépp ma jàpp ni léegi pour dugg dans le vif du sujet ci waxtaanu Sadio Barry ma koy nuyu de passage mu ne moom bu muy doog a ñëw ak coow passation de service bi fi amoon mom amna werr bu ñëk bi 2000 et quelques dollars yo xamanteni déjà arrière la wala deug lool mais dina ñëw tuti mag ma ñëw ñëwal lool nga mu jox sa jox ko deug la mais limay ñëk indi moy nga ni Ibrahima Sow ñëw na musul en arrière non Ibrahima Sow amna arrière ah si nena la man ma doon liggéey ak mom ma doon secrétaire général OK leral amon nañu ay arrière bien sûr arrière buñ ko tek bureau bu bess bi dedet amon nañuy arrière mais nak
Ibrahima Sow ku ne xamna li musuma ko may dara ci radio bi muy deug la radio fi ba tay ndax mom muy deug waye nak nit la won ko xamne musul taxaw def fundraising dama ko dan wax ci bir borom muné ma man budé ma jité li duma def fundraising damay dem indi samay programme indi samay nit ñu indi xaliss li ma war def la ko def ah mom amona ay pexé wa ay pexé waaw vraiment il faut le dire dañ ci lan jappanté bu baaxa baax mais dama dem ba gis ni amnay pexé nit ki nak lu mu don son non ba mo xam lu mu don nangul ko li mu don ku borom pexé la ut nay pexé ba lu arrièream yoyu mu fay ko ba mu jeex tak ci jëndi kërëm ci def ay forum ci def ay symposium du n'importe quoi non xar parce que fof arrière waaw jëndum kër gi jëndu kër bu bess la waaw comprendre mom ñu ngi jogo jox kaydi kër gi amagul ben activité naka la mëne ñëw rek am ay arrière wala mom ci bir mandam ci bir mandam lay wax ci bir mandam parce que kër gi amona ay locataire parce que amono ñu fa nekkon ku ñuy woyé comment dirais-je Harlem United ñu ko fon Harlem yow waaw waaw ñu ko fon waaw dañ fay $2000 dama lay wax ay chiffre $2000 non lool dañ ci ñew légui waaw dama bëgg rek ñu rombo kaw amna bo xamanteni city bi section 8 la won section 8 bobu ñom ñoo nekkon ci first floor bi n'est-ce pas mais y avait des tenants ci bir kër gi té tenants yoyu dañ daan fay bañu déssé $2000 yo xamné dañ ko daan indi ci siège bi deug lu baax li ma wax manam dañ doon def bénéfice dañ daan def bénéfice bi manam buñu fayé ñun suñu mo gëj ba paré daan nañu am $2000 yo xamanteni dañ ko daan indi wat ci siège bi OK mais à la longue la le bëgg wax né la ci bir mandam amna ay arrière OK voilà mais mom ba ñu fi joggé ba bu fi joggé fayna lepp ba mu dess benn bobu té benn wër bobu wër la won bo xamni du dernier wër ngir wa nga duggo won ci bir benn wër la bo xamni fayuko won bu aju la won mo la wax war bu aju la won fayuko mais mom ci waxam ndax man bokuma ci bureau Sadio vraiment mom la dégg rek mu wax mom la dégg mu né bi muy dem bayina fi une somme de 10000 xawma ci 6000 fi 2000 Ibrahima Sow moy wax waaw mo waxone baye won na ci compte association 2000 nang ah 10000 waaw 9000 10000 voilà legui nak ñi ngi ñew nak ci Sadio Barré su fekke fofu mën nañ ko tej ci manda dafa am nak ben way buma lajone ben question ci émission alé bi passé parce que dama waxone né Ibrahima Sow parce que dama déggo Sadio mu né pour une première caisse Aza am $328000 musulam wañu mani ano lol na jar sa bakko nak parce que lolo amna fi jar na fi jarat fi manam kagn la fi am gis nga damay bañ sax duggu fu sori wa bëgg na simple parce que 30 minutes moñu déssé té nak faaw ñu duggu fi voilà dafa xawa sori mais amna jëm ci yalla ju ci nekkon amone ben programme bo xamni moy nak ya nga daan dégg Chicago ko xaliss bo lañ fa genn mais histoire la bu xawa doyar bo xamanteni jarul dugu mais dina ñew ci fallu gey parce que nak baye lolu dama lay wax ni la xaliss ya nga dugg ci association bi yeb ma lay wax ni lo am la Chicago gogo am nañu may degg ñu xamne dem nañ ca nak ya liggey nañ fa bisu association bu da ñew fa la ma doon fekk très bien ya am nañu bari ño xam nga ñu ngi fi ci dëkk bi ñu dégg xam nañ ko mbokk yi bo leen déggé kuñ doon wowe fofu mama sama turba fofu mama la woon wa mama ko xani yo néna le bis association yi fa la mo doon fekk wa na jaxna wa nga ñew ci Fallu Gueye IDP nga ñew ci Fallu Gueye Fallu Gueye dégg nañ fi ay jiñ yo xamni ne la ñu sacc $250000 yo xamni tank ba ñu fenêtre ba ñu tank ba ngi ni fi la waji jaar amna fi ba ci top nak moy Ibrahima Sow nak man bosam tax ma wax ko dafa nek ci document bo xamni yagul dara bo xamni andi na bilan ci keur yi mu doon jaay ci parce que mul fatene association bi dañuy louer dañuy dañal louer fofu di rek dañ koy louer waaw siège bi bo dafa jël siège bek lamu louer siège ak lamu fay ci mbogel ci symposium balam fa amak keur yamu don jaay mais il a fait 600000 d'ailleurs c'est lui c'est ça qui lui a permis de payer ses dettes
600 millions amna waxuma nak ñu ma nga taxone ci ben compte diko xol comme liñ nane 300 millions yangi ñuy xol wama lol de mais def nako manam bilan total def nako mais meuna la won legui ci ben document parce que nak man duma sañu document meuna la won legui ben document bo xamni ñom Sadio bari la gis nga sen premier mandat rapport financier le finance rapport from January 7 to August 31st January August la wax de ils ont fait 74103 am xolal bi ni 74103 dollars janvier august dat bangi nonou jogo voilà pour te dire que ni kon pour def 600 000 dollars du dara c'est rien du tout bon def na liguey bo xamné avec ses symposiums avec ses ventes de maisons yo kan xamul mais il a xamal yenn tamit yenn argument yi souvent sank ñom la doon waxal dañuy wax lu ñu xamul ay par par lool yoyu nañu avancer parce que man dama wax ci ay par par lool li ma wax ay document la yor bu ñuy par par lool li ma la jox ni yaa ko sa bop donc kon problème bi moy li may wax rek man ñoma fi pour xass kenn pour saga kenn wañi kenn dé dañuy léral pour nit ñi aussi pour ñu achange lañ ko defarat pour ñu defarat ko nak il faut jëf fi di lér nañ gis nga tos xam nga luma gëm bo gisé lo d'accordul ni ci dout baram d'accorduma kumu metti prouvé ko hein kumu metti na ngay newi ba toj ba ngay waw ba melni man ba dab comprendre ku comprendre ni ki dafa d'accordul dafa bëgg ñu saytu li wala ñu xol li ñu waxtane ko tek ko dans les règles de l'art tam yi ku fi nek nak du foutu foutulu sa affaire la xama nañu avancer buñu ki donc lo bëggon xama encore def na fofu légui légi ñu gis ni ñu tollo ci ñu accès le 3 mars 2015 ci lañu jot nak kayit yi dem closing jot kayit xamni ñu comme légui am nañu kër wara commencer di fay mo gis avec le nouveau bureau dirigé par monsieur Ibrahima Sow voilà légui mom jall nañ fofu ak problème yi mu fa am ak problème yi fi xew yépp changement de texte yek man yoyou daf ma metti ba ci kanamu yalla changement de texte yek ñu dem ba mandam jeex ciow li fi amone problème terrain problème crédit carte etc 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 voilà ba mom ni mu fi jugge man deg na ay yoon mu ne bimu fi jugge bayina ci caisse aza entre 9000 ak 10000 dollars te bayu fi ben bill ñu deg ci waxu sadio bare bi mi ñew tek té yow lég nga confirmer wa bi bobu amna wa wa bi bobu amna nga ñew gis nako wa nga ñew confirmer amna fi ben arrière 2000 nangam dollars gis nga fimné ni moins de 30 minutes moñu déssé allez-y yor la légui dina résumer luma mën résumer voilà légui ñu gis né kër gi ñom biñu ñew am fekk nañ fa Harlem United biñuy ñew mën nga ni amatul boran parce que 2000 dollars c'est rien du tout wa danaka wa mais bobu mais biñuy ñew nak ñom dañu ñew tambalé ak niñuy jëlé service ak ciow li fi amone passation dinañ tok biñu tok xama ñu perdre ci temps bu bari ci ay polémique yo xamantene bi voilà xama par porlo bi ci dëkk bi commence xama nak dafa am ño xamantene bi kenn du leen tuddu bo leen tuddé rek gaay genn nañ seen yaa quel que soit alpha kenn du leen tuddu ci dëkk bi ñom ñep xam nañ le légui ñu ñew mom mu jël kayit yi tamalé liggéey mais commencement tek nak ceiling bi manam roof bi dafa am problème yu fa nek ñom dañu ñew tambalé ci ay liggéey yo xamantene bi di défarat building bi xam ñu gis ni tamit am nañ ay problème yo xamanteni bi ñom ni Ibrahima Sow doon def doon jot paiement yi feulé donte amone doon na am ay retard mais ñom am na ño xamanteni bi daaw ñu won fay xam ñu am ay jafé jafé utilité jafé jafé repère et autres bo ba ñom ñu nekk ci ay problème financier yu doy war donc ba nenañu mo indi dem ba ci jaayum keur yi est ce que lolou mën nga ni ci résumer dara bala ñuy dem ci waxu njaay war ñu jaay ak commission ak yoy fofu li ma la ko mëna résumer rek moy li quoi ñoo ñu jël keur gi fekk nañ fa ay locataire dem ba ci biir keur gi di sen peut-être wana fa ba tay
ñaan kër gi kër guiné le kër gi baxul kër gi nangam man je dis non parce que ci kër lay liggé té yor lay liggé bo demon ci dëkk bi fimné ni amul kër go xamni borom jënd na ko té nekkul ci pendant 10 ans di liggé mais nak limuy jur la mais kër boko jëlé jox ko ko xamni mënu ko xamuko ko xamul luy roof musul dégg roof dafarul roof nga jël ko yobbu ko fa mais koku dala yaqal mais do defal donc suma li déggé ñom mal gestion la bo bëggé dégg wax ci mal gestion la parce que ñañ fa yobbu ñu défar roof ba ñoko mënul mo xam espagnol la mo xam kumu mëna doon mais dañu mënul liggéey ba té nak liggéey yow boko xamulé yow jox ko ko xamul mais le résultat moy lan nga yor liggéey bo xamul jox ko ko xamul ah yakuté rek jaxna mais ma ñeu reformuler question bi dafa melli d'accord won ci ndayum kër gi non musuma ci d'accord lu waral lool pour yo japp nga ni mënu nañu sauver kër gi ak tamit ci ban anam voilà li tax d'accord mu won ci nday kër gi kër gi positionnement mo bax ak limu doon mo bax ci naka parce que ñi ñangi ñaawlu nekul ci bir sénégalais yi dafa fi mu nek dafa joxe highway emplacement emplacement bobo bax buma paré na la jox document bi xam nga ki photo la li moy photo kër gi gis nga du mom la ok wa voilà bay légui wala nga lire wala nexé wala ma lire demal voilà kër gi lañ lay wax ni du man mako wax dé strategiquement located only 10 minutes from Manhattan nako wax ci wolof bi ma am kër gi place maam baxna baxay bo xamni mako wax nak yi ki kër yi ko wax néna ñu kër gi strategiquement place maam baxna bax go xamni mënu ñu ko nekkal ndax 10 minutes la ak Manhattan ñoko bind dama la koy jox nga lire après mune this huge family brick construction in this investment property ne nga ma wax ci wolof rek ñu ne kër gi nga xamni ñetti family la kër trois family mo nakare gis ma ngi digel ben xalé tan yi ñu du mo wax turum na quoi parce que ñu ci waxtan sa mu dama grand nga fexé bu mo tuddu kër gi mu jënd yalla même tim xamna ni ma ñëne ko ñi suñu kër gi tri family la bama xolé ke dama waru mu ne me grand tri family kër mu ko am visiter à 6 maisons mënuma fexé ba am ci accès té ay toufam la gone family té xam ñaat la boy bi jënd kër gi 600 et quelques mille dollars kérok bima ñëwé ma ngi koy wax ñom Modou Fall ñu may dégg né len boy présenté len boy bi gis nañ ko suñu kër ñun ñu ko jaay 870000 ci tri family man dama xam valeur kër gi xamna valeuram kër gi valeur ëpp na 1 million di dem et ça je le dis wa ma ngi lay dégg nga naan dañu perte mais dañu perte koku na ci ñëw après koku c'est un peu technical mais dina ci ñëw dama lay expliquer na la rek koku benen émission lay voilà mais kon lay expliquer li na la li man bindumako mi ngi ni nenañu kër gi investissement property la bu djegi daywa boosting a total of 8 bedroom with 6 bathroom first floor ñene 2 bedroom apartment with 2 full bath second floor feature 3 huge bedroom apartment with 2 full bath third floor featuring 3 huge bedroom apartment 2 full bath additionally the roof provide recreation spot for the summer family bi manam kër gi man tagumako gaay ko gaay xam nga fim lañu ki kër yi kay gaangi nonu bu la nexé liral mo ngi nonu donc man xamna valeuru kër gi positionnement nekul Manhattan bi xam nga sin ñom dañ def ni Manhattan rek moy dëkk fi rek dëkk fi la sédj bi né ni ñangi fi mais am ñu dëkk Bronx kër gi investissement la woon kër gi bi ko pap di jënd daf ko mu jëf investissement parce que ñu dañ ñëwoon au départ bu ñu jënd kër dañ koy jënd Manhattan mëna am fofa bureau ci biir mëna am fofu fo xamanteni dañ fay accueillir ay gan wala ñu def fa yo xamne dañ fay téy ay xalé wala mo xam mais amuñu ko won l'idée est venue le bureau de pape et le comité de terre ñu né mais nañ ko investir fi investissement jënd building bo xamni day fay mo gëj jëm di ñu am limu ñu dimbalé ci local bi ba ñuy am benen local mais xam nga tamen problème bi li indi jaayam kër gi dañ ni dañoo am ay arrière mais lolou nak ñewoguñ ci parce que lolou default la yo moko waral té lolou bureau bi yo ko waral nak du Ibrahima Sow koku mo dama koy lem man non jall nañu Ibrahima Sow voilà bureau bi la parce que gestion bi mo taf ñuy wax mais gestion bi la parce que bo fayu lé mo gëj bo fayu lé mo gëj je te dis que ni mais soy da ngay dem fo lu ñuy woy fo closure parce que xana xamona la wax ben secret bo xam man wax xala gis nga pap sincèrement li mo wax deug la retraité bëgg din premier tour
mais man sama yakaru bop mo sama xalat la gis nga pa bu fekkone won keur gi niko biñ ko jëndé ñu ngi fay mortgage bi normalement amul benn problème dañuy fay sax ba def surplus parce que keur mën nga ko yor ba paré bu fekké ni yow li nga wara fay ci mortgage bi par exemple $2,000 la mën nga chaque mois nga tek ci $100 wala $200 wala $300 c'est permis waaw pour que fay bi gaaw fay bi gaaw waaw ba paré ce que day gëna bax waaw da fay lool bu nga defoon da fay wañi intérêt mais ça justement ba paré wañi aussi ki bi principal bi principal bi alors légui kon bu fekké ndé won par exemple pap jot na lolu ñi fay kër gi normal mais pap du ti dem Sénégal tok fa benen affaire aussi moy day sax tok fi crédit dem bax lol ba mu dem fele ci boru building Donald Trump mu laaj fa building ba ca top mu jënd ko waxene la ma la dégg crédit day bax si ci dëkk bi ku sa crédit bax ya mën ñëpp ku fi ëpp cash yoro dara wa mais nak à sa défense mais nak malheureusement la gestion a été mauvaise wa mais kër gi baxul non kër gi baxul mënu mako dégg wa légg kër gu baxul kën du ko jëndé 870,000 wa légg ma ngi ñëw 870,000 c'est presque 1 million wa légg nangul na la kër gi bax la waaw nangul na la dafa la réparation wa légg préparé top toko dafa bëri ay problème waaw té comme toute maison nak té kër gi wa té kër gi mu ngi fonctionner à perte liñ ci don à kër gi day am nga ami locataire hein dég nga ma dem sama parce que là té xam nga dem bi voyage de question ki arrogé allé lajuma pour man dama don laj pour nit ñi xam laj na pam ne ko est-ce que kër gi mësna tok benn moment bo xamné amul tenen ci kër gi mësul am kër gi da na am ay tenen ñu ngi don jël ay rent ah non ça il faut le dire ñu di doon jël rent kër gi amoon na ay tenant wa mais problème bi mooy waaw ba pap sek dramé di dem ba Sadio Barry di ñëw parce que problème bi bu ñu waxan ko dëgg dramé di dem léral ko pap Ibrahima Sow di dem hein ak li ñu mënti wax rek problème bi boy xol mo ngi tambalé ci jamono ji jamono bureau bi mais jamono bureau bi tamit ñom dañoo am benn natt bo xamanteni bi kër gi bari na ay problème amna ñi yoré won yenn appartement ñi ngi genn non dañu taxawal paiement bi dañu fayatul sa di ñu ko wax mu leer dañu mo xam dañu téy paiement yi fayatuñu mais amon nañu déggolé ma wax la question hier à pap mo ron est-ce que jamono ji kër gi nekké fofu ba légui est-ce que mësna tok ben jamono bo xamni kër gi dafa empty sentiment mësul am ba jamono ji bon jamono ji gaay keur gi bi sa am ñu fa am ben appartement lañ ko bayyi bu libre te pap de nga wax ko bu de deglu nga émission mu ne mom moni mo proposer ñom Sadio nañu bayyi appartement bobu mu libre parce que boy jënd keur te il a raison ko conseiller wonako deug boy jënd keur da ngay toujours am ben appartement bu libre pour nga mëna fa deug parce que lolu mo indi problème affaireu capital gain bi ñu doon warante kéro capital gain bobu lima ci doon wax moy bu fekke yow da nga jënd keur deug ci biir keur gi capitaine gain do ko fay wala ci fay do new lol parce que dang fa deuk motax mu bayyi appartement bobu mu libre mais a part ça deux appartements ay tout na ci xaral ma ñew bismillah mbok bi assalamu alaykum grand ayen def wa alaykum salam ñi ngi sante ay am jam mala san bismillah asan dama bëggono participer ben point bu ndaw bo len xawal lal juñu ko dem aja ci ñi dekkon ci digg bi quoi ñu ni fayatu waa damay dégg ñu naan fayitu mais man té moy la c'est parce que sama système mo fa dekkon man na len expliquer lo len bëggé nu mu démé ñewal wa bokk mu né def brièvement parce que ñu fayatul lolu amul parce que fayna da ba muy fay ñëk nañ am problème mu té pay man bi mais bañu démé ba Sadio Barré ñu défar liggéey bi Sadio Barré daf ko laaj mu fay cash man la wo laaj ma man ko bu joxé cash yefu association bi la bindal ciék mo ngek ciagam gamu drame lu tuddu yaay comprendre deuxième fois bi bu ñu wax naan bobu tam fayul daf ko laaj pour mu signal ko li Sadio Barry bañ man mako waxaan nako gamu demal nga outil fo dekk da nga bay association dafa bari ciow comme daf la bañal signal list jëlal sa xaaliss na dem joxe ci deposit nga tuxu baye ka kër gi wa dafa mel jamono bobu paré nañu ñom pour jaay kër gi parce que Sadio Barry bobu bamu décider ni day jaay kër gi bu ko tuko won signal list mom moko wax carrément ni ko ki jënd kër gi su ñëwé dina la signal list man mané gam bul signé bul fay bul def dara jël sa xaaliss nga dem def fi fenen deposit nga dem
Merci beaucoup. Man ma été moi parce que man mako don wax bindal check mo ngek ay preuve. To so len beugé man nako yé mu dugg ci line wala suba mu indi len preuve association ba. Non li ngay wax lar na. Yeah, ko bari na baye di wax nan dafa am tena yu fayul. Fay na parce que mako wax mu fay. Wax nga deug. Do bok nday ak baye. Merci beaucoup. Drame bobu suñu papa la. Mhm. Pap drame sama papa la man may assam drame. Deug la man xamna la. Xamna ki wax. Jerejeuf. Jerejeuf. Monotuñ ko renouveler les non da nga nan pap set dramé man batay d'accord bu ci lolu man pap set dramé avec le bureau de Sadio Barry d'accord nañu pour jaay kër gi man lolu ma déga parce que nana la le papier là qu'on a mis à la disposition de l'association 10 ans que prouvant que association bé mom kër gi pap dramé mu won jaay kër gi xana xamani bog mais da kay ma wax la ben affaire est-ce que yegg nga ni pap chaque dramé mosul bind chaque bu fayé banque Mogadji la nga bëgg dégg fo la nga bëgg fo manam yow man nga ñëw sa kiss ak yow kër gi nga loyé yow man dam si man na ñëw chaque mois ma bindi chaque dox ko sa borom kër manam li nga du laaj man may kan li nga bëgg wax moy association bi ñëw de moron fay Mogadji bi suñu mandat bi ñu yuté kër gi ñun te ci ñun la ñoo jot kër gi ba ci ñom ñi chaque aza koy fay wa légui pour ma dess ci pap set drame ak association bi sank wax nga ko bu su fekkone ñu ngi doon fay normalement créer dem day gëna baax ah mais bien sûr fuko nek mu nafa wote ça c'est clair mais malheureusement dem na ba fayatu ñu mortgage bi aussi tamit pandémie bi ñew na jot ñu fay pendant un an et plus bon amone ay rent relief ma ngi dégg sa njambur don ko laccé yoy yep inna ay galankor waye biñu démé ba dëkk bi tijé ko wat ñu gis ni comme suñu frère bi duggu légui lu mu wax ke fa nekkon mbokam la moko conseiller ne ko muy bind ci kayit mais koku bëgg na togaat ñu renouveler lease bi mais nangoo ñu ka renouveler puisque nenañu dañuy jaay légui mom c'est sûr que joxe won na sécurité deposit donc le temps que muy wuti kër mu ngi utiliser sécurité deposit bo fa nekkon donc déjà association bi encaissé won na xaliss bobu déjà donc man suma comprendrai sama walu bob keur gi bamuy fonctionner normal di paiement yi di genn normalement amuñu won saving lo xamantene bi au cas où problème bu amé ci keur gi ñu genné ci saving bob xama yaangi doon wax dañ doon fay ba déssé $2000 diko fayé ci rent local bi donc ñom dañ doon fonctionner ni rek mais jëmuñu won xalaat lool nak sen gestion la lool xam nga nak mom la wax mal gestion donc man suma déggé biñu jéré décision né dañuy jaay kër gi té aussi mënutuñ ko géré parce que problème yi ci nek bari na tenet yi fa nek ñi ngi génn ñi ngi am ay arrière donté commission taxaw na pour jëme sauver kër gi mais tamit fofu amul déggo ci sen biir donc solution bi rek mo nekkon ñu débarrasser wu ci kër gi jëm ci am ben xaaliss bu ñuy téy bon bu la nexé yow gisoko nonu man duma ko gisse nonou noko gisse nima ko gisse moy dañu bëggone débarrasser wu ci kër ci man lool la gis dom ju fébar la mais ngay na genn kër gi mais rek ma ñew mais problème moy banque bi mu ngi leen menacer dañuy bañ ñu yobbu kër gi foreclosure mais moko yobbu foreclosure kër gi kan moko yobbu foreclosure mais amuñu solution pour mais amna solution parce que amna ño xamanteni jogon nañu pour ni sauver kër gi mais dañ ko bañ sa dir lelek démagogie dina yakal nit lu bari et puis encore nit ki bu reey dana part lu bari mais man xamna lu bari ci ño xamanteni bëggon nañ sobe kër gi mais reey tax mu nek mais apparemment liñu proposer moyen won xel ci xelu moyen won mana ci xelu président bi xarama jël ki bismillah bokk bi Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ah, ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant li mooy démocratie. Merci beaucoup. Merci. Bi ñu duggee ba léegi ñu ngi leen di déglu. Xam nañu loolu. Olof Ndiaye dafa ne ko amul nday namp maam. Parce que kër gi nekkoon na ci man de buróom man moo tax chaque jour may gërëm Pape Cheikh Dramé. Parce que man maa ngi ànd ak Pape Cheikh Dramé. Maa ngi ànd ak président Sadio Yaya Barry. Kon donc man dama far mu leer nañ ci Sadio Yaya Barry. Kon donc su fekkoon ni kër gi tey ñi gaay jëloon kër gi jaay ko te duñ ci am dërëm wala ñu tëj ko jaay ko moo gën ku nekk am ci li ci war a am association bi am ci li ñu war a am moo gënoon ñu koy cef foo close ba pare ñu duñ ci am dara. Jërëjëf. Mais nag di leen sant di leen gërëm parce que démocratie mooy lii li ngeen ci wax moom. Macha allah tabarakallah démocratie ni leen ko buggee ku nekk da nga wax sa xalaat ko fi nga far nga wax fii nga far. Jërëjëf. Ñun nag Tadja Diaye Barry moom nañ ko suñu biir xol dañ ko far dañ ko far. Am nga si droit. Merci beaucoup. Émission bi Sadio Barry def ak suñu grand frère Alay Diegal ma koy remercier de passage le fait que mu joxe tant d'antenne le fait que muy indi Pape Cheikh Dramé joxe tant d'antenne ñu léral lu bari lo xamanteni bi ñin ñu bari xamuñu ko won ci suuf lu am solo la parce que gis nga xëccal mic bi gis nga modou dafa jaadu ñuy waxtaan parce que li ñu dafay waxtaan la waaw di leral sans pour autant nak offense ken sans pour autant créer mba di sos mba di yak deru nit dedet waxtan la waxani parce que nak li américain nan to impact the future you have to honor the past true lo am solo la bo deg ñal la li passé na nagn ko tek fele sénégal lo problème am you gotta honor you have to honor the past passé dang ko wara indi ñu jël responsabilité yi té ko fu ñara dem accountability wara dem fi ñu wara dem parce que da la xamal len gis nga ni Pape Dramé responsable ni Sadio Barry abi son du responsable non lu ñun comité était responsable avec la communauté les responsabilités sont partagées sont bien partagées buñ ci demone détail bu yaatu le mais dum wax ñun ñi ñepp responsable lañu parce que gis nga alerte dafa bax man ya gëna alerte nak man ya gëna alerte parce que man xamone nako duma ko wax won xon nako rek lay wax D'ailleurs, xam nga yow man mën na wax ni vous êtes un incompris dinañ ni nak suñu sama gaane nga sama xarit nga non je le sais aussi moi je suis incompris je le sais tu as raison dañuy wax na je suis très incompris ñi fi falu yépp ya len fal mais après yow yaay wëlbeutiku xex len pour des raisons je ne sais quoi ah mais man dafa tak na jor fasako wa légui ci dama gëna for wa sor la wa d'accord allo logue bo andi nit cheikh ja nena radiyallahu ta'ala nena li gel gëna bañ moy séparation bu mëna doon nak xarito jabaro mboko nena lo rek la bañ way nak bu fekke ni séparation day gëna ëpp jamm and séparation day daal dagan très simple man dëgg lay and ak nit walé jaxna parce que vraiment duggu ñu sax problème bi manam do moguñ ci peuple dessa lu bari wa dessa lu bari yow faaw nga ñëwaat parce que li fi nga d'accordul parce que dañ ci juñju rek peut-être man angle bima aborder li kon ni ko aborder mais waaw mën na ko gëna léral ci pourquoi voilà non pourquoi xama jënd ak jaay bi yow déjà sa problème ci ñeexta bi fa nga ñëwé jënd ak jaay bi nañ ko défé nañ ko téréler ñun ñaangi japp naan gañé nañu yow nga né dañoo perte comprendre wow. Légui nak yow da ngay ñëwaat fi nga wax ñu nga léralal ñu perte bobu foko tek foko wek ngay indi ci ben ay firnde yo xam da fay basique wow. Kuko dégg dana la comprendre hein légui nak buñ ci jogé mom moy benen patch bi gannaaw bo léralé buñ ci jogé moy li ñuy wax ni dess na ci loxo association li fa nek ni New Yorko solution yaangi genn ñom tiji nañu sen loxo waaw bani tijeeku nañu
pour ay proposition naka nañuy def lolu ah lolu buñ ko défé c'est formidable waaw xam lolu mo yoon wi dégg na légui nak yow dina la fi indi wat ci katunu yalla inshallah bu ko défé fofu nonu nga d'accordul fi nga wax ni da ngeen ni daño perte do ni continuer sax ak processus bi lañu continuer rek voilà mu ko leer ci bop nit ñi parce que bari na lo xamni ni ñang koy wax té leeru len parce que ku fi ñew demb ñom ñu ngi nan